Assalamualaikum sama guys. Assalamualaikum ladies and gents. Hello dear followers and dear members. Di leen di nuyu rek di leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne nii yéen ñi topp si suñu chaîne bi di baaxoo di ko seetaan. Hello guys. For those who don't subscribe, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Di leen di fàttali rek yéen ñi nga xam ne nii abonné goo leen te di ngeen ñi seetaan. Di leen wax rek ngeen abonné bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche de notification bi. ngeen xam ne vidéo buñ dugal rek ci ñu koy njëkk am ci ngeen di bokk waaw boo bëggee nag abonné mën nga xool fii ci suuf ñi ngi bind jàngal ma anglais ci wolof soo demee sa YouTube ci barre de recherche bi loolu ngay bind jàngal ma anglais ci wolof boo ko defee rek dañuy gis foofu am na leçon yu am solo yu nekk ci biir chaîne bi waaw képp ku bëgg a jàng anglais rek abonné nga bës cloche de notification bi di ñu xaar ci mit tey nag lii moo nekk jàngatab tay bi moo nekk useful expressions waaw tey moo nekk lu ñuy def leçon bu ñuy def maanaam ay expression yu am solo aywa ñu dem ci leçon bi. If you learn you will have knowledge. If you learn you will have knowledge. If you learn you will have knowledge moom mooy donc ci wolof soo jàngee di nga am xam-xam. If you learn moom mooy soo jàngee. If you learn hard boo jàngee bu baax a baax you will have knowledge da nga am xam-xam. Knowledge moom mooy xam-xam. You don't have knowledge amoo benn xam-xam. You don't have any knowledge amoo benn xam-xam. aywa ñu dem ci beneen. Scrub your teeth until it's clean. Scrub comme que wax scrub yi ñuy zëy. Scrub your teeth until it is clean. Scrub your teeth until it's clean. It's clean. Wala nga ne it is cleaned. Scrub your teeth until it is cleaned. Scrub your teeth until it is cleaned. moom mooy soccal sa bëñ bu mu set. socc scrub your teeth soccal sa bëñ. Brush your teeth moom mooy brossal sa bëñ. Teeth moom mooy ay bëñ. fekkee benn bëñ la tuuf lañu wax tuuf. Clean nag moom mooy lu set. Scrub your teeth until it is cleaned. It's early to ask for money. comme nga ñëw rek yow sa jabar di la laaj dépense wala sa doom di la laaj xaalis. It's early to ask for money. It's early to ask for money. dafa teel pour laaj xaalis. loolu la wax donc it's early moom mooy dafa teel. It's too early dafa teel lool to ask for money. dafa teel ngir laaj xaalis. It's early to ask for money. Ask moom mooy laaj. Ask money moom mooy xaalis du money mais money. It's early to ask for money. dafa teel pour laaj xaalis. It's early to ask for money. I hear you very well. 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 Very well. dégg naa la bu baax. ndax yaa ngi may dégg. Do you hear me? Musa, do you hear me? ndax yaa ngi may dégg. Yes, I hear you. nga ne ko yes, I do. Do you hear me? Yes, I do. fii ne dana ko I hear you very well. comme ça ni ki jël onaan allo nga ne ko yes I hear you very well. dégg naa la bu baax. dégg naa la bu baax. I hear you very well. hear moom mooy dégg. I don't hear you well. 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 dégguma la bu baax de. I don't hear you well. nga ooma téléphone bi xaw a suuf mooy la. dégguma la bu baax de. I don't hear you well. I don't hear you well. I don't hear you well. dégguma la bu baax de. Sorry, could you speak loud? I don't hear you well. jéggal ma waay est-ce que mën nga wax ci kaw dégguma la bu baax de. Sorry. bu la neex nga ne can you speak louder? Can you speak louder? Speak louder moom mooy waxal ci kaw. Speak louder. Speak louder. wax ci kaw. I don't hear you well. dégguma la bu baax. ñu demaat ci beneen expression bi. The guest went back to his village. The guest went back to his village. The guest went back to his village.
donc the guest moom mooy gan comme ku la nit ki wala ñëwee gane si la ku gan la ci yow waaw mu ne gan gi dellu na dëkkam. The guest went back to his village. The guest went back to his village. gan gi demaat na waaw dëkkam. went back moom mooy dellu. Ali is working with a stick. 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 Ali mi ngi doxee ak bant comme ñuy dox di yor dokk yi nekk ba stick lañu wax rek ba tey stick moom mooy bant dokk yi tamit di stick. Ali is working donc walk moom mooy dox. Is walking du working moom mooy liggéey. walking moom mooy dox. beneen expression mu ne ko I will spend the whole day in here. I will spend the whole day in here. I will spend the whole day in here. tey fii laa yendu donc to spend moom mooy yendu. To spend when did you spend your day fan nga yendu tey. When did you spend your night fan nga fanaan ba tey. When did you spend your night comme nit ki ñëw papam di ko laaj wala yaayam fan nga fanaan yow. When did you spend your night. When did you spend your night. donc spend moom mooy loolu day signifier ci mi dépense comme xaalis. I spend all my money. dépense naa sama xaalis bi yëpp jaay naa sama xaalis yëpp. life donc lift the child, he's tired of lying. lift the child, he's tired of lying. moo nekk ëkkatil xale bi dafa sonn ci tëdd bi. donc lift moom mooy yëkkati. can you help me to lift this table ndax mun nga maa dimbale ñu yëkkati table bi waaw. lift the child yëkkatil xale bi. he is tired of lying dafa sonn ci tëdd bi. lift this child, he is tired of lying. Where have you been to? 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 waaw where have you been to buñ ko waxee nag moom mooy foo nekkoon. Where have you been to? Where moom mooy fan. waaw fan nga nekkoon wala foo nekkoon. Where have you been to? Where were you? ba tey mën na signifier loolu. Where were you? Where were you yesterday? fan nga nekkoon démb. Where were you yesterday? Where were you yesterday? waaw fan nga nekkoon démb. Where have you been to? Where have you been to? foo nga nekkoon. waaw foo nekkoon. ñu dem ci beneen. I am spending the day at Dam's house. I am spending the day at Dam's house. I'm spending the day at Dam's house. I am spending the day at Dam's house. I'm spending the day at Dam's house. waaw donc moo nekk noonu. I am spending the day at Dam's house. maa ngi indu ji kër ca daam. maa ngi indu ji ca daam wala kër daam. I am spending donc gis na to spend waxoon nañ ko moom mooy yendu wala fanaan. Where did you spend your night? Where did you spend your night? fan nga fanaan. Where do you spend your day? fan nga yendu. waaw donc spend mun na signifier lool. mun na signifier tamit comme ça jaay. waaw here I spend $9 today. I spend $9 today. tey dépensé naa $10. waaw tey dépensé naa $10 wala lekk naa $10. I spend. My friend sent me a new dress. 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 moom moo nekk sama xarit bi yónnee na ma mbubu bu bees. new dress new mooy bu bees. new wife jabar ju bees. sama xarit bi yónnee na ma mbubu bu bees. My friend sent me a new dress. lu tax ñu binduñ sent ñu bind sent parce que dafa passé. waaw I sent you $10. envoyé woon naa la $10. waaw sent
moom mooy envoyer mën na nekk tamit ñu yónni la. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English, because this channel is only for helping those who want to learn English. di leen fàttali gars yi yéen ñu nga xam ne abonné goo leen rek di leen wax ngeen abonné, ndaxte chaîne bi dimbali ñu nga xam ne nii dañaa bëgg a jàng anglais rek moo ko tax a jóg. Alright guys, see you in another class and take care of yourself.